تعظيم بسنتي يقودنا xóoduna lil jannati yàlla nañ ko yàlla defal mbokk yi boo leen déggee xasida yu am solo yi di Jazbul Xuloob sëriñ Moustapha Muxaddimat di ko jàng di xam ni bis bu màgg ñëw na niñ ko baaxoo defee di bisu gàmmu daayira Mafatihal Bisri bu Touba Sam-Sam yàgg ko taxawee ci at yu bari ci ndigalu sëriñ Touba sëriñ Saalihu Mbàkke yàlla na suñu borom dolli ay leeram ñu baaxoo wàccee alxuraan ni mu ñu ko digalee woon def durusu xasida yu am solo yendoo bernde mbokk jullit yi mbokk taaliba yi fenn fu nekk nit jóge fa ngir fekk si bis bu màgg bi nga xamante ni mooy guddi gàmmu guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd kook mbokk taaliba yëpp ci njiitalu laay mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ ji waaye ren ñu dara jaale ko ki nga xam ni moom mooy sëriñ Ibrahima Diagne doon bokk ci jëwriñ yi nga xam ni ñoo demoon sukk ci kanamu Serigne Saalihu Mbàkke mu tedd mi mu jox leen turu Mafatihul Bisri ba tey day fàttale ni mbind moomee ma nga ca moom nii rek lañ ko yendoo di ziar mboolem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci gox bi mu doon daayira bu xam ni xam-xam ak nangoo liggéey ak jaamu yàlla rek ci loolee lañ nekk nii lañ egsee kër soxna Xadi Mbàkke moom maam Ibrahima moom maam Cheikh Anta di ziar bu baax Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne at mu jotit daanañ ànd ak moom teraanga ak mboolem kilifa yi dañuy ànd ak yéen ziar rek dugg ci baas bi taataan njàng mi nga xamante ni am na fi incha allahu taala ba fajar. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.
بالمنتخى أكتب ما يسر بلا نعاية وخدمتي تقبلها للمنتخى أكتب ما يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلها يسر لي سيد الورى ما اختار يا باقيا جعل مختارا نافع مسلم وتسلم في أبد على الذي لك يقاد من بلا اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسله بتسليم واذكر كتبها نافع مسلم وتسلم اقتراب على النبي والآل وصحب الكرام سمدوخت أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبل بفيضان ردت لي في الذي أحببت لي وجالب الفتى سببت حجبتني جوابا من دارا كلم فعلا لوجه الكريم أوصل فرجا للمؤمنين وتحقق الرجاء مسلما على النبي بشير كل أقرب والنبي ودي للمسلمين يا من من الأذى وترى ما عليا مرا من بلاء يا من جميع ختمي تقبل نجي يالا مجتمع بعد صلاة وما سلام من إنهم الأولى يسر لهم فكل ما يسرتنا ناجا هبتك الخدمات ورتجيا إلى المنى من اللقاء الذين سيدا بالخيرات وباء من لم يسخط بدير أكرمت الأبرار بالنعيم كبت الفجار في الجان ثق الذين تركوا العبادة لنار من لم يتم أبدا طيب من أن ينخط أبرما من دعين فوتم يدعى جزاء من بارزة أحسبك وكل ما أسوك السباك إن الذين كفروا وامتنعوا من توبة رأوا جزاء ما سنة كلهم سكن على خير والكل منهم سبيل بساربا للمسلمين ولكل المسلمات دور الذي أذب أفلس لما هم الذين في الجنان يهدون وهم بما يسرهم مخلدا منع محتوى بالاستلاب والكل بالبصر سنخراب رجاء محقق ملك في أبد ما لا يرى ملك يفلو وليس ينزبر أما مبارز خليف منزبر
ni ñu magal jol mako aya soda ñu leen déglu Moussa def leen ni ñu magal khayru khalqulay aya soda ñu leen déglu Moussa ñu tagg fi Mustafa ma ne woowee Yaasin waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalam min jamaali moo di Yaasin aya soda ñu leen déglu Moussa ñu tagg fi Mustafa ma ne woowee Yaasin yeneen jar naa way ndax ñiy sàcc taalif te def seen baay ferul baatin fa Yaasin Serigne Moussa Serigne Moussa Ka nee na jëlante bon ndekon jaayul du taalif nde xelle ngeen wërta yab ja jaar fa Yaasin walla ilaa gi sooru ñalo walla ilaa gi sooru ñalo xanaa dafa rek am dafa réere Yaasin tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar déggee ko fa Ndar gisee su ko mar fa Yaasin borom Tuuba def leen ni ñu magal xaadimul xayru xalqulaay Sëriñ Tuuba Cheikh Bamba Sëriñ Tuuba Cheikh Bamba kenn du mel ni xaadim borom jaam yi Cheikh Bamba man sama géer gi may way déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin ku way tawayo ci yonen mbaa ci waayam araf ya nga way da ngeen ko layoo fa Yaasin moo tax yonen neena waa juma dagg aw way te warlul naa la aljanna faw Yaasin liya tax ma dib géwélam ci baatin di way Cheikh Bamba kenn dootu mel ni Xaadim borom jaam ñi di way Cheikh Bamba mbër mi fi wutu Yaasin borom taar boobee moo ma jaral di taalif di tuuru ngir li mu doon Yaasin sarna abrabu abadalan ilamin layal naa Cheikh Bamba maa ngi layool Yaasin yow Sidina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen def leen nii ñu màggal borom gàmmo gi yow Sidina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen ka daaro ba yàlla yónnee ko saaru Yaasin yow Sidina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci temps mu tëxëru ak mu tëwëxëru ki lee di Yaasin yow Sidina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci maayin kafar bakkaar ya leeroon walla Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar nga sam xel dem ci nooru Siraajulaay mooy lambab gas ba Yaasin Seydina Muhammad ku lay jaay taar nga sam xel dem ci nooru Siraajulaay mooy lambab gas ba Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar nga sam xel dem ci Yaasin imaamal mursaliin du maas Yaasin Seydina Muhammad moo di yaaram doomi yaaram surtout Makka ak Madina du maas Yaasin Sidina Muhammad Serigne Moussa Ka nee na bindam ba sell cërëm ya jëmu sempal borom ba ko mool du tuune kaare Yaasin moom Sidina Muhammad fiir ni fu dox ni gaa yey dox di fanga ba mel ni ba mi tugal fa Yaasin Sidina Muhammad riir ni fu dox ni gaa yey dox di fanga ba mel ni ba mi tugal fa Yaasin Sidina Muhammad ñoolul ba ni sell waaju ko seeni jey kaat waaju ko seeni jey kaat usulam yaa ada ngani dem fa Yaasin Sidina Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله dugg fas yéene jëm ci borom Tuuba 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما فأحييناه فزر حياتي ببقاء لا يرى خد للخير ولخير لا يرى إلا يقد الله أجرا حسنا وسنة عندها مقتصرا في سن الباقي عن العداء وكل حاسد وكل داء يكرم من الباقي بلا إسمات فسرت محبوطا بلا سمات يغنيني الباقي عن الموت وصيرا إلا مثل العديم نهى الكلام والمداد والجسر للسكر الباقي إنسانا يمنى سنه أبخاني المغي الذي ليس يموت واستغنيا عن السلاح بمميت خرب إبليس بخير لن يرى في الجهات وفي الجهات لن يرى آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب الجنة هم فيها خالدون أصحاب الجنة هم فيها خالدون يا أيها النبي ki tax ñu tant bi yàlla da ko woo ni ko yow mi ma yónni ci jaam ñi yow sama yonent bi xul li aswaajika wa banaatika waxal sa soxna yi ak sa doom yi wa nisaa'il mu'miniina ak jullit ñi gëm yaa fi gën a baax nag bul def koo romb ci mbedd mi ni ko muurul déedéet xoolal jullit ñi gëm ñëw ci yow ni la danoo jaayante ak yow ay jullit leen nga digal leen lii ma la bëgg a digal bu ko digal ñëpp wa nisaa'il mu'miniina loo leen digal yudniina alayhinna min jalaabibihinna baatu jalaabi moom la alxuraan andi ci ak col min jalaabi bi hinna ji dafa dellu damir la ju dellu ci jigéen ji hinna waaw min jalaabibihinna dalika adna ay yu'rafna fala yuzayna gis nga loolu mooy tax sax ba doo lor kenn te kenn du loroo ci yow loolu moo tax ba yow doo lor kenn te kenn loroo ci yow am na benn waykat bu ko mas a wax waaw jërëjëf am na waykat bu ko mas ni ko ni muuraay gi mooy taxa wegu muuraay gi mooy taxa fegu muurul ma yow te nga dëggu boo ko defee kon danga raw loolu mooy an yu'rafna fala yuzayna mooy muuraay gi mooy taxa wegu muuraay gi mooy taxa fegu muurul ma yow te nga dëggu soo ko defee kenn du la raw kon dafa bokk ci yi sabab loolu moo tax ma taxaw foofu jigéen ju bàyyi aw yaramam ci biti góor gu sàggan di ko xool dafa mën a tax mu yegg ca moom moo tax alxuraan ni nëbbal lu dul li yàlla feeñal ci yow illa ma zahara minha kon bul dem ci kudul sa soxna waaye yawit nag bul dem ci kudul sa jëkkër illa ala aswaajihim li tax ma tëb aw ma malakata aymaanuhum nag yax bi dafee nekk di lu wér waaye la ko taxoon a jóg moo fi nekkatul sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi jëlee borom guddi gii mooy ay jaam moo ko fi jëlee ci pédagogie ci ak mën a yareem da ngay woor weeru koor dog ci benn bi setay ko muy ne da ngay woor ñaari weer mbaa nga goreel ab jaam da ngay rey nit te tey ko mu ni goreel ab jaam da ngay def nangam dama waat sama soxna si nangam mu ni goreel ab jaam yëpp nga far goreel leen mu jeex ñu dem gore nekk ay gor ni yow moo tax amatul léegi lépp képp ku jalgati nag def lu dul lii nag ci ginnaaw lii kooku daal xam na ni bu ëllëgee dana dajeek boroomam insha allah mu tegte nag walladina hum li amanatihim wa ahdihim raahun mooy li ngeen def kóllëre dan ni kóllëre ginnaaw lay féete sëñ jili wax na ko léegi wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula ndax inna arfu tawkidin wa mansubun wa alamatu nasbi fa'ru sayri fi akhirihi inna al ahda kon ñi nga xam ni sunu wëllërantee sunu defantee ak nit benn pacte dañ koy respecté suñ ne dama war a liggéey si 8 heures lay xëy si 8 heures saa bu jotee fekk leen ci buntu liggéeyukaay bi ama wëllërante ak yow da nga koy fonk ndax yàlla da koy laaj bu ëllëgee kon ñu bàyyi xel baax a baax ni kóllëre yi dee leen ko sàmm kóllëre yi dee leen ko sàmm te kii sàmm kóllëre mooy ki sàmm kóllëre digganteem ak boroomam fi ne saa boo gisee kii sàmm kóllëre xamal ni kooku mi ngi sàmm kóllëre digganteem ak boroomam ndax diine jii ñu nekk rek bi ko yàlla di indi ci àdduna kóllëre la ko tudde
ni ko jëyi doj yi ak asamaan yi ak diggante bi ak suuf yi ñu ni ko attanun ko doomu aadama ni ko attan naa ko innahu kaana zaluman jahula kon bokk na ci jikko yi makaarimul axlaaq mooy di matal kóllëre walladina hum ala salawatihim yuxaafisuun bokk na ci makaarimul axlaaq ji tax nit ki am texe bu ëllëgee mooy ñeen wattu sàmm suñuy julli wattu sa julli mooy lan ne lii wattu julli ndax julli dafa am lu ko jiitu boo seetloo Sëriñ Tuubaa saa bu lay jàngal ba dikk ci julli dafay njëkk a jàngal tahaara doog laa indil julli te tahaara daf lay jàngal ni laab du wér lu dul ci am ndox kon dan lay jàngal ndox mi mën a laab jàngal la laab doog laa jàngal julli nga doog a sàmm sag julli ndox yi mën a laab mooy ndox moo xam ni cafka ga ak xet ga ak melo wa dara soppiku ca kon leer na ndox moo xam ni cafka ga ak xet ga ak melo wa dara soppiku ca gis nga ndox mi mën a dem ci wanag soo tegoon fi sa siwam ndox koppub soow suttee ko ci ndox mi laab na waaye boo ci demee ca wanag wa wisuwoo de soo demee ci wanag wi tàng ci ndox mi am soow mi dem ci wanag wi soo ci wisoo boo jullee baaxut lem bu ci demee laab na de waaye boo ko wisoo àgguma ci jàpp de ci wanag rek nga ci dem boo ci jullee julli ga baaxut dafay nekk taahirun nekk mutahhirun dafay laab ba noppi mën a laabal kon yaa ngi tàmbali sàmm sa julli ca laab ga ñaari laab yi mooy xadas ak xabas nga bàyyi ko xel bu baax a baax xadas mooy liy génnee ci yow ci maxrajay ni ñaari génn waay rek la am ah xabas nag mooy sa yaram wi sa yére yi bërëb bi ngay taxaw di julli kon ñëw naa ci laab ak ndox yi mën a laabal nga doog a ñëw nag ci nan ngay jàppe yaa ngi sàmm sa julli damaa ñëw ci defe naa ne jikko bi moo ci mujj sàmm sa julli gis nga Sëriñ Tuubaa wax na ci tasawuru sixaar téere bi gën a féete suuf ci ñun mooy tasawuru sixaar mooy yóbbalum ndaw ñi ki julli ba noppi ñu ñëw ni ko ak jàpp nag ak sangu farata yépp nag ñu ñëw ni ko julli gi nga doon julli ñaata farata la am ñaata sunna la am dégg ngeen baax ñaata farata la am ñaata sunna la am julli gi ndax farata la wala sunna la wala mën dóob la nee na waa ji tontu ni man de xam ma ci dara damaa gis rek ñu julli ci jàkka ji may julli Sëriñ Tuubaa nee na julleem googa yàlla du ko nangu am na ñuy wax naan imaam an fi moo ko wax Sëriñ Tuubaa moo ko wax sëriñ bi amul lu mu fi wax dafa wax nawa lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmad sëriñ bi fentu fi dara lépp lu mu fi wax da koo sukkandikoo ci boroomi xam-xam seet la ko ca doy mu wax ko bu ko doyul woon du ko bind ci ab téeram daa seet ca ba muy wax ca mujj ga sax ca mujjug wayya loolu noonu daa wax ne képp ku réere ay farataam te laajiwu ko ba xam ko nee na alag na boppam te tooñ na boppam fa abada wa zalam nafsuhu fa abada nafsuhu wa salam maanaam alag na boppam te tooñ na boppam kon da ngay dégg ni kon imaam aw fi mii la àndal ci wax ji kon yaa ngi sàmm sa julli laaj nga farata yi ba xam ko laaj nga sunna yi ba xam ko yaa ngi jàpp ji am nay farata am nay sunna yaa ngi sangu ji farata am nay farata am nay sunna boo leen laajee ba xam leen yaa ngi sàmm nag léegi nag nga doog a ñëw nag julli nag démb maa ngi ciy def benn waxtaan ak ay nit benn diggante ñetti farata nekk fa nga bàyyi ñetti farata yëpp te benn farata boo ko bàyyee ci ab rakka ba baaxul da nga koy watte beneen rakka boo sëlmalee julli ga yàqu na benn farata nekk ci benn bërëb ñetti farata nekk fa te ñu ëpp ci nit ñi dañuy bàyyi ñetti farata yëpp déggal loolu seetal loolu rek
si nga rukkoo ñetti farata moo fa nekk siggi ci rukkoo ñetti farata moo fa nekk sujjóot ñetti farata moo fa nekk siggi ci sujjóot ñetti farata moo fa nekk dangay si ko bàyyi ñetti farata yépp rukkoo ba def i'tidaal rukkoo bi farata la i'tidaal ci julli yemoo ba sa jëmm ji yem farata la def fa sàbbaal ba noppi def fa at tumaaniyatu dal fa ab diir farata la xoola ñetti farata rukkoo def i'tidaal mooy yemale fa sa jëmm ji ak def fa ak dal doog a siggiwaat siggi ci rukkoo farata la da nga si ko def nii rek daa di wëy siggi ci rukkoo ba taxaw farata la ci julli soo ko bàyyee julli gi moo dul baax loolu ko julli ba noppi dem di xeesal gis ko julli ba noppi di suyee péemi gis ko julli ba noppi génn ci jàkka ji sàcc dàll yi ci jàkka ji maanaam julli gee baaxul maanaam ba léegi di sa déglu li may wax de bu julli gi baaxee dootul sàcc bu dee jigéen dootul xeesal dootul léttu mees bu dee jigéen bu julli gi baaxee inna salaata tanha anil fahshaayi wal munkari julli daf lay tere lu bon ak lu ñu sib képp ku julleem baax mu baax mënta ñàkk day baax képp ku julleem baax day baax lii ma leen wax bu leen àggee ngeen gëstu ko jéem a def genn julli gu baax bis boobu nga xool keroog ngay baax ba addunay tukki gis nga boo taxawee ci rukkoo bi i'tidaal bi farata la dal ga nga fay dal farata la sujjóot farata la i'tidaal ba farata la dal ga farata la siggi ci sujjóot ba toog farata la i'tidaal bi farata la dal gi farata la dolli dal gi sax sunna la far dolli dal gi gën koo dolli sax sunna la kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon sàmm sa julli lu baax a baax la alquran ni ulaika humul waarisuuna alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun nee na ñii mu wax nii ñooy donn bu ëllëgee ñooy ñi nga xam ni ñooy donn mbir yi te ñooy donn ajjaney firdawsi su ëllëgee ñoom ñooy dëkk ajjaney firdawsi kon leer na julli tey ragal yàlla ci julli ga ah boo rombee ay caaxaan nga wan ko ginnaaw dégg ngeen takk sa tubay boo dee góor bu dee jigéen takk ab sërëm am dëgër tey sàmmonte ak kóllëre yi tey sàmm seen julli yi alxuraan ne na bu leen defee lii su ëllëgee yéene doon àjjanay firdawsi kon loolu mooy dénkaanu tey bi gàmm gi wax nan ko waajalaat déwén daal di bokk ci ñooñ itte ña fa kullu man buñ ci àggee qad xadara mawlida afdalil wara te muazziman mubassira bi sukkarin aw lahami wallahi fa innahu qad safira bima yudiimul busara te sax wala yulaaxi darara yawma ijtimaahi lummami bis bii ku ko teewe déwén ku ko teewe tey jii defal tey rek jëndal tàngal jox nit ñi nga xool rek sa digg ak sa borom def ko rek nga xool ku ko teewe mooy guddi génn saa salama juddoo mooy tey jii ci waxtu yii ñu toll nii du guddi du fajar du guddi du bëccëg ci diggante bi la gañe jamono léegi ñu àgg ci waxtu yi nga màggal ko bégale ci lu saf sukkar wala ndawal bi sukkarin aw laxami mu ni fa innahu ki def loolu qad safira tuufu na bi ma yudiimul busara mbégte moo xam ne du jeex mukk day sax rek ba faw te wala yulaaxi darara yawma ijtimaahi lummami ëllëg bu ndajalee mbooloo yépp di atte jaam ñi dafa dajeek aw lor kon nan ko waajal wax naa waajal gi la ci juddoo gis ngeen kan ci bëggoon a rey sax gis ngeen boo ko teewele boo ko defee li la ciy fekk amal sa kër togg fa ab reer ci guddi gàmm kër ga aaru ihyaahu mawlidil basir dundal guddi gàmm yaxmil ayaala wa duyóor dafay aar njaboot gi ak kër yi te fii sax sifaawun li sudur dafay saafara jàngoroy xol mooy xol bu ne as sudur mooy xol Sëñ Tuubaa def na ci benn tee tudd ko munawwir sudur lii leeral xol dënn mu jublu ci xol xol nag ñetti ma daaneel fii xol
ñetti rootuwaay la am xel xol ñetti rootuwaay la am te xel mooy sottil xol ruux di dëtam li nekk ci xol ndax yàlla dafa amal xel amal xol amal ruux fab xel tàbbal ko ci biir xol fab xol tàbbal ko ci biir ruux daan na xel yow léegi yaay root di jox xol muy jëfandiku ruux di tiim xol bi di dëtam te ruux lépp lu mu jëfandikoo loolu la nit ki di dunde ñetti bërëb yi mooy bët ak nopp ak gémmiñ làmmiñ ñetti rootuwaay yii ñooy moom la xel taatan ak paanam nit ki li muy xool ak li muy dégg ak li muy wax ci loolu lay xalaat xam nga li ma wax baax li ngay xool nit li muy xool ak li muy dégg ak li muy wax ci lay xalaat nit li mu xalaat moom lay jox ab xolam moom la ab xolam di bëgg xol bi li mu bëgg la ruu gi di jëfandikoo jox cër yi ndigal ñu jëfe tey loolu lu doy waar la nag loolu nag lu doy waar la fi mu ne saabu nit xoolee dara ca waru koo xool ba xel mi jël ko liggéey ci ba jox ko xol bi bu ko joxee ruu gi rek cër ba ko soxla day taxaw bu dee xiif biir bi mooy njëkk a soxla ñam woowu day daal di dem ngir jëfandikoo ko portable jàmbur sax boo ko dee xool ngir bëggu te ñoo caa bañ da nga koy teg rek nga jekk jël ko def ko sa poos def ko yëfi ñangeen fekk ruu gi moo yebal loxo bi mu dem jëli ko fi ne li ma waxoon léegi ci wàllu jigéen ak góor soo ko xoolee ba bët yu root ko wala ngay déglu yu jëm ci yooyu mbaa nga di ko wax ba xol bi capté ko jox ko ruu gi cër ba day taxaw ni jonn nga dem wëri ko te doo sañ a bañ kon loolu nan bàyyi xel bu baax a baax jàngale yii ñuy jàngale soo demee ci mu nawiru suddóor Sëñ Tuubaa da ci indi juróom-ñaari cër yëpp bu ci ne mu jàngal la ko ak la ci ay lorom ak lépp sëriñ bi jàngale na ba sonn Sëñ Tuubaa bind Sëñ Tuubaa mooy mu jaddit boo xam ni soo ñëwee ba aju ci moom jërul ngay jàngi beneen téere neel tasawur siqaar jawharun nafis nga xam ni laxdar yi da lay tënkal di la tegal jëw baaxul teg nee fen baaxul teg nee rambaaj baaxul teg nee Sëñ Tuubaa da lay jëlal fen andil la xeeti fen yëpp fen wacca wan ci sopp wacca dagan wañ ca sib ba muy juróomi fen mun la ñun nag ci sunu mësëb fii mësëbinaa yëpp a araam ñu ne ñun nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy nit yi ñun ñooy mutasawifuuna yi ni fen yëpp a araam indil la jëw ak la ca xew lépp ba indil la sax soxna si yonent bi toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam am koo seeti bay dem ab addis la Sëñ Tuubaa daf ko indi ci jawar nafis yére bi xaw a gudd wax na ne nday Aysa la mu ni ndaw si moom yërëm bi gudd na di mbicceem yi mi ngi diree ko di yonent bi ne ko xaaxtandikul wax ko ñetti yoon daal di dóor fii nday Aysa xaaxtandiku lum bu dareet génn ci moom dogu yàpp mu ni ko bu jàlloon leen lay askaneel ci man lépp sawara nga jëm leen lay askaneel la maay sa boroom kër naan la yaay soxna si yonent bi yaay ummul mu'miniin dogu yàpp yi bu jàlloon sa biir bi sawara nga jëm sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa jàngal ne ko ci Jawharu Nafiis bindal la li ma waxoon léegi mu nawiru sudur mu layyinu sudur maxaalixu niiraan wa mafaatihul jinaan te lay waxe naan seen lii lépp ñàkk jàng la moo tax man des naa fi aw waar bu ma war a bay si fii ci sam-sam sama maire yee sax daa leen jàngal yaa fatigé yi nga ne bi mu jógee Màkka mi ngi naan ma sant naa la bu baax a baax yàlla gën a guddal fan wi ci gën a kaala gi gën a yàgg lool ci barke Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nee na loolu lépp ñàkk jàng ko waral hada wa innama alayhi al muqtafa li kasatil jahli ala nnaasi quttafa nee na cool li muy bëri nit ñi réer gu ñu réer moo tax affaire bi réer daan ni li fi yonent bi indi woon réer na sahaaba yi liñ fi indi woon réer na man maag sama moroom yëpp liñ fi indi woon réer na wa tabbi atha siratu sahaba daan ni nag su ma tallaahu maa oda suyooq te moom ma ngi ci biir sëriñ si xoolal da ngay gis ñu tànt di tëgg ka fecc ba bët set ñu ni mooy njubug sëñ bi est-ce que loolu mooy njubug sëñ bi lu mu te rek man tallabal wusulu lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaasim mutti an la yamil fi zahirin wa batinin ani zabil
yaquudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarki aada. nee na yow mi da ngaa bëgg am yàlla ca nga yoo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngay nax sa bopp rek. nee na soo bëggee am yàlla jàppal ci sunna te nga ànd jee koo xam ni bu nëbboo ci néegam ak bu nekkee ji bi te ñooyam képp danaan deng ca digg yoon fii saahirin wa baatirin ani sabil taani kooku bu àndeek moom li nga xam ni kii noonu la mooy yaquudu bil ilmi wa bil ibada daf la yar jàngal la jaamuloo la yàlla kama yu rabbihi bi tarki aada ba nga bàyyi mbooleem aadaat yi aada yépp da nga koy sànni fële. kon sëriñ bi bind na jàngale Masaalikul Jinaan gis nga lam ca wax lépp ci tasawuf damaa bëgg a xam ne ni sëriñ bi mooy koo xam ni lim bind ci ay téere ñun ñi koy yaakaar suñu góorgóorloo ba teg ci suñu tànk ëllëg yawmal qiyaam bu yonent bi taxawee ak sàppey saxaaba yi waa kër Sëriñ Tuubaa ñooy taxaw ci sàppe ci ginnaaw waaye nag su fekkee nag defuñu li sëñ bi santaane su ëllëgee sëriñ bee taxaw ci sàppe bi ak ay nit ña ko jëfee donc nag nan bàyyi naxante bi ak ragalante ginnaaw sëriñ Tuubaa mësta falu démb maa ngi koy wax ñi ma toogal fekk ñu naan sëriñ bi daa wax ni gan ñi nan leen bàyyi ma ni sëñ bi mësu ko wax màggal gi nan bàyyi gan ñi ñu def yaramu nee nag dem ñibbiwaat ma ne déet sëñ Musaa Ka dani ñu daanele wa baat yi naa fekk yaa ngi raam di daw ngir jamono jàngal ma isaa laqu ladina amanu bu nu demee Touba niroog waa Touba te buñ demee ca réew ma mel ni kooba daan ne waaye Sëriñ Touba mënee fu koo nax mënee fu koo njublan ku tawlu day tex ñi ngi jéggul nag ku amul lul benn bal te di ko diir ngir bëgg a jam soo koy diir danga cay yàgg ngir nga mën a jam la ngay jam ginnaaw gàmm gi lan fii am ca at ba at la moo tax buñ dikkee ñu bëgg bala ñoo dem bàyyi fi yóbbal boo xam ni ñin ko bàyyee danañ ko mën a téye di delloo sant bu baax suñu Bulaay Njaay ak mboolem ñi ci ginnaawam maam Aada Kebe mi bokkoon ci njiit yi ca jiitu yàlla na ko yàlla yërëm Ablaye Njaay moom bokkoon ci njiit yi te léegi mu doxal jëmm ji ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp rek am liggéey ko soxna Jaara yàlla na ko suñu borom def sant nañ bu baax noonu la ñuy santee tamit suñu kilifa Dame Niang sant di gërëm gis nañ taxawaay bi diir gi ñu tàmbali bis ba léegi xewal gi ci def gis nañ ko noonu la ñuy santee ay rakkam Modou góor gi Papa Niang ñoom ñëpp ñu ngi sant bu baax gis taxawaay baax a baax ba ci sëñ Fallou gis nañ xewal gi ñu yónnee bëgg nañ ci lool te ñu ngi siyaaree sëñ Mori ñu ngi waa dëkk bi yëpp ak ñi fi teew monsieur le maire it yónnee gi mu yónnee Papa Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax gis nañ taxawaay bu baax di sant it waa gox bi bu baax a baax a baax xam naa noonu rek dañuy jox sëñ bi mu daal di waxtaan ak mbokku taalibe yi ñu ngi koy dalal bu baax xam naa su ko defee rek su wàccee sëñ Moustapha mun ngaa jege si. di doole santaat yàlla bu baax si fekke gi ñu ko fekk la wat di sant waa daayira bi yëpp ci seen pasteef seen taxawaay moo xam góor yàlla yi ak soxna yëpp ndax defe naa kàddu yi moom xam naa kàddu yi cant lay doon rek mbooleem nañ fi waroon a wax gaay yu baax yi jàll waxal nañu su ma tuddee sëñ Ibrahima jàll rek tudd naa ñëpp sëñ Ibrahima maa ngi lay nuyu bu baax di la beral sa nuyu di feddali sama kóllëre bu baax ak yow nga nekk nit ku baax di taalibe di jàmbar lool ñu seetlu ci ay jikko yu rafet waxtu wuñ jëm see fii buñ la fekkee rek buñ la gisee suñ xol day sedd lool ngir sa pas-pas ak sa taxawaay xam nañ lépp bi ma sëñ Ibulaay wooyee wax ma ne ma bis bi wax ma niñ ci ni mbir mi tëddee ma bëgg ci lool sama xol sedd ci baax a baax te fekk naa ñu seede fi ay kàddu yoo xam ne loolu rek doy na sëkk kon nag ñu ngi dolle santaat bu baax te loolu ñu la defal lépp rek mel na ne sama jëmm ji rek ñu ko defal fii lépp lu baax lu fi nekk rek mën na ne maa ko ndax kóllëre gi ma fasante ak ñoom ñu di ko doxal
muy lu rafet di lu baax lool te ñun suñ mbir yëpp génn Sëñ Tuubaa sëriñ bi la ñuy xëy kon Ibulaay maa ngi jël sama nuyoo mboolem waa daayira bi ak mboolem kuy dégg suñ kàddu rek di ko teg sa loxo nga jottali ñu ko ñëpp sama cant ak sama ngërëm lépp ci yow daal koy jëme suñu Ibrahima moom mi dee nit ku baax di taalibe di xeeñtu lu baax bëgg lu baax lool sama jataay bii looloo ko waral waaye bu fekkoon ne ab jataay rek la man am naa ngànt lu ma tee mën a ñëw fii lu bari lool sax ba ma xam ko waaye damaa xam pëstéefam ak yéene moo tax daanaka loolu damaa mujj dem ba kiiwatul ci man ba boole ko samay programme waaw ndax amuñu lu sëriñ bi te nit ku nekk nag nam la jàppee rek loolu nga koy delloowaat te loolu doxal na ko bu baax ba ma xam ko ak mboolem ñu ma fekk ñëpp fasante ñoom kollëre ba tax na ñu ngi leen di ñaanal seen bis bii leen Serigne Saliou joxoon maa ngi koy dégg Sëñ Ibrahima di ko wax léegi nag waaye mu ne la tafaxaloo sayhan bi xëyri isni fal ismu sattul fi xamul sax ndigal nag baax na lool waaye ndigal li ñu la jox daa ëpp solo te defe naa ne jamono ji ñu toll kenn gisul doomi Sëñ Tuubaa boo demee ba ne doomi Sëñ Tuubaa ma joxoon lii wax ma lii ne ma bindal ma bind mu jox ma ñu jël si daayira bi tuddee ko Mafatihul Bichri ba pare jox leen ndigal ci gàmm gi ngeen di ko def kon yéen maanaam da ngeen a am loo xam ne ñu ko bëgg bëri na lool waaye amuñu ko kon na ngeen ko gën a fonk nit nag mën naa am dara te du ko xam waaye lii ngeen am moom ñu ngi leen di ñaan ngeen lépp lu ngeen doon def si lu baax ak si pas-pas ngeen gën kaa fonk bu baax a baax ndax ki fi mujj si doomi Sëñ Tuubaa yi bu jëlee ndigal li jox leen ko kon yéen wax dëgg yàlla am ngeen aw sas boo xamante ne si ni moom lu dul ëllëg ngeen tase ak moom rek ngeen xamal na ko ndigal la mu joxoon nii lañ ko doon jëfee man su ma demee ba saa borom dogal ma fekke ko ba di ci bokk ngeen boole ma ci man maa leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan lépp lu baax luñ ci am yàlla nañ ko bokk rek Seexul Xadiim ñu ngi sant suñ mag ñi fi toogal léegi ñu ngi leen di sant Baye Ndiaga ñoom ñëpp di leen gërëm di ñaan saa borom gën leen a kàttanal di ñaan daal lépp lu Sëñ Tuubaa wax si gàmmu rek si lépp lu baax ku ko def na nga koy amee yàlla nañu Sëñ Tuubaa boole ñu bokk sa ñoom. dañuy sof suñu kàddu rek fi nga mujjee wax ngir ndigal li ñu am ci Serigne Saliou ñu di ko def ba tax na rek jàpp nañ ni képp koo xam ne rek ñëw nga ci fii rek ñun dañuy xam ne Serigne bee ñu ko womatal rek indil ñu ko ñun loolu lañ jàpp. ñu ngi sant bu baax di la ñaanal it lépp lu sa maam jay séddale yàlla bu la ci kenn ëppale yàlla nga daje ngërëmal Sëñ Tuubaa waa daayira bëgg nañ ci yow lool sant nañ la suñu xol sedd na ci yow baax a baax a baax gis nañ yëg-yëg bi gis nañ jàpp gi ñu ngi santaat baax mbokk taal bi baax a baax di siyaaraat Sëñ Ibrahima Jaañ baax a baax di ko seede lii nii lu sedd suñu xol la ngir jàpp gi ñu jàpp ak ànd bi noonu lañ koy siyaaree mbokk taal bi yëpp maanaam xam naa ne ku lim rek da ngay juum waaye képp ku yeewoo ci dëkk bi rek jàppal ni daayira bi sant na la gërëm na la gis nañ jàpp bi xanaa di sàkkuwaat rek ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi di doomi jullit di doomi taalibe Sëriñ Tuubaa ñu jàpp bis bi jàpp ko te xam ni lii sëriñ bi defal ko daayira Fatul Bichri dëkk bi la ko defar waaw man de loolu rek lay soññ di soññ waxtaan bi di santaat waa daayira bu baax seen pas-pas ci sëriñ bi yokk ba ñu yëg ko lool barke Sëriñ Tuubaa على زوي تقدمي مولد معظم مبارك محترم تعظيم وينختم على زوي تقدمي
تعزيم بسنتي يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معظم صل على خير البشر باخ يديم للبشر بالآل وصحبه مع سلام يعتمي يا منعمنا قد وفقا صل على من خلقا ولقى الخفاق خلقا كالخلق وتسلمي قد كان ذات وسدي في القد جالس تدي ولم يكن بمفردي ولم يكن بآدم ولم يكن متما ولم يكن مكرزما بل فاق كل من سما من منتم لآدم كان يطول كل من مساء في كل الزمن وكان واسعة يضحك بتبسمي وجليل القلب بياض المشرب بحمرة وأغدب وأنجل ذو رسمي يفتر في أسنى ابتسام كالبرق أو خب الغمام ودقه يجلو سلام كسروج في ظلمي ووجهه مدور وهو خميس أزهر وهو بي أسمر مرتل تكلمي كأنما أصابي في خده المعزب وكان سبط الخصب حنينه صممي كامل حسن أدرج وأسنب مفلج وأشكل موتيج والوجه ما غممي وهو مال الورى قلقا وقراقا سارا
ولن يرى في سيمي أقمتنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود موس رديمي أنا كفي قلب سيدنا محمد تموت بامبنينا صل وسلم على المكلم ودور يا صل وسلم على المكلم ودور رسول شعبان بنينا على الرسول باب الوصول ينيل صول أحمر باب الوصول باب الوصول لنيل صول بام بنينا سل دواما وسد سلاما واذكر قلاما لي وبنا وسد سلاما واذكر قلاما لي وبنا صل دواما وسد سلاما واذكر قلاما لي وبنا أي صل دواما وسد سلاما واذكر قلاما لي وبنا أحمد صل دواما وسد سلاما واذكر قلاما لي وبنا دواما وسد سلاما واذكر قلاما لي وبنا bis baa ngoog gis ngeen niñ ko dundee taxsimuhu bi sunnati tàmbalee ko ci ay bernde njàngum alxuraan ba fanaane njàngum xasida yi kalimatu la ilaha illallah ak mboolem istixfaar yi nga xam ni mbokki taalibe yi def nañ ko fi mu doonoon bis boo xamante ne ñu ngi ko toxalee ci Serigne Saliou Mbacké suñ borom dolli ay leeram te dolli tawfiixam njariñ li nga xamante ni moom la barkeeloo woon ca la Serigne Touba defoon ca mag ña loolee rek moo feeñ ci ndaw sam-sam yi ngir taxawaay bu am solo bi nga xamante ni at mu jot moom la ñuy taxawee di ko def muy gudd gàmm ànd ci ak mboolem kilifa yi gox bi képp ku nekk ci gox bi rek am na ci mbégte ngir dund goo xamante ne ñu ngi koy dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikhuna Ahmadul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg ci njàngale mu am solo mi nga xamante ni sëriñ bi jàngal nañu kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noonee mu ko waxee salaatu sittax bi mat sitta taat ibaata maati saa yi dundam gépp mu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tànk yooyu rek la daayira Mafatihul Bichri bu Touba Sam-Sam fas yéene jaar ngir barkeelu ci liggéey bu tedd boobu sàkku ngërëm sëriñ Touba di sant mboolem jànkatu xasida yoo xamante ni jaaroon nañ ci bis bi rawatina kuréel yi macha allah niñ ko gisee nii rawatina kuréel Mafatihul Bichri macha allah sant rek di bég rek tey ñaanal Serigne Ibrahima Diagne mi nga xamante ni moom mooy borom bis bi ñu dippee ko ndeysaan mu am ci mbégte lool doon jëmm joo xamante ni loolu Serigne bi wax ni walaazimu man laa yazaalu xaabida njëriñ yooyu rek moo nekk ci moom ngir ab murit la boo xamante ni ku mu dendal taqal la ak taalibe waaye ku dend ak moom it taq ak taalibe di ziar mboolem kuréel bi ak mboolem soxna yi nga xamante ni macha allahu taala ñoo yaa ngi nii def yëre yu weex yi seen xol yëpp macha allah sell bëgg sëñ Tuubaa di ko liggéeyal li mbooloo mi di néew seen jom ak seen pësteef matale na lépp di ziar bu baax a baax sëñ Ibulaay sunu jëruñ ji ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo seqoon liggéey bi yëpp ngeen ànd ko ak Mali ak la scène des surprises et des grands événements Serigne Pape Thioune nekkoon ci caméra bi ak commentaire yi sax ak montage yi di leen ñaanal incha allahu taala ba déwén ak jàmm. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.